bismillahi rahmaani rahim bii mooy maqaama juróom-ñetteel ñu ko wax maariya axbara soloona alxaaris ibnu hamaam xaal mu ne raaytu gisoon naa min aajibi zamani ci kéemaani jamono lan laa gisoon anta xaddama présenté wu xasmaani ñaari xulookat fan lañ présenté wu pour bëgg ku leen atte ila xaadi maarati Nu'man ci procureur bu dëkk bu ñax sancu Nu'man ahaduhuma kenn ki ci ñoom ñaar xad zahaba dem na minhu ci moom al aryabaani ñaar yu neex yi mag la bànneexu nelaw ak bànneexu sëy amatu ko day wàññeeku wala axaru ki ci des nag ka anoo dafa mel ni moom xadibul baani comme banqaasu garabu baan la ci naat waxambaane bu ndaw bu yem nekk ci digg dooleem fa qaala daal di wax as-sayxu mag ma na ayyada yàlla na dooleel allahu yàlla alxaadiya procureur bi kama ayyada comme ni mu dooleel bi ci moom almutaqaadi képp kuy kalaame innahu li ñu fi indi mooy kaana lii dama amoon moom loo ko toon jàmbu jigéen rasiqatul xaddi bu jub taxawaay asilatul xaddi bu ratax lex saboorun koo xam ne muñ kët la alal kaddi coona taxu ba day daw axyaan ak léeg-léeg day daw ka nëx di comme naaru góor wa tarxudu muy nelaw adwaaran léeg-léeg fii mahdi ci laytaay comme nenne wa tajid danga ko fekk fii tamoo sa ci weeru cooroon ni mu tànge masal bar ni muy aji taqu ab liw moom nag zaatu aqlin boroom jéng la pour bañ mu daw wa inaanin ak birdong xanaa fas la wa xaddin ak ñawka wa sinaanin ak cat buy jamaate wa kafin am na tenq bi banaanin bu amee baaraam wa famen am na gémmiñ mais bila asnaanin amul ay bëñ tal daxu day matte bi lisaanin ci làmmiñ nat naadi muy melastiku xanaa ki jaan la wa tarfulu muy daagu fii zeylin ci mbicc yëre fat faadin bu yaatu wa tuj laa dañ koy feeñal léeg-léeg ñu di ko gis fii sawaadin ci lu ñuul wa bayaadin ak lu weex wa tusqa dañ koy nandal walakin waaye min xayri hiyaadin ci lu dul mbalka naasihatun ku laa biir la moom sama jàmbu jigéen boobu xuda atun mais workat la xuba atun nëbbatukat la tula atun day feeñ léeg-léeg ñu gis ko mat boo atun dañ ko binde ci nature alal manfaati ci njariñ léppam njariñ la wa mit waa atun ku nangu la day toppaate fii dayxi bu nekk jamonoy xat mu topp la wa saat ak jamonoy yaatu isa xataada boo daggee wasalat mu jokkale ko wa mota fasaltaha an ka saa boo ko séparé ak yow fase ko in fasalat mu séparé wu dem wa taalama xadamat ga yàgg na laa liggéeyel fa jamalat mu rafetal liggéey bi wa robama janat alik léeg-léeg mu tooñ la nag fa alamat mu mettital la wa malat mu weñaaru battar ñu ko mel ni koy ñaawalaatee wa inna hadha alfata xale bi istaxdamaniha dafa sàkk woon ci man ma abal ko pour mu liggéeyal ko li xaradi ngir aajoom fa axdamtuhu iyaha ma abal ko pour mu liggéeyal ko pour mu liggéeyal ko bilaa iwadin te laaju ma ko dara laaju ma ko benn wattee liñ d'accord daal mooy ala an yejtan yi mu nawit nafaaha njariñam waaye wala yu kallifuha bu mu ko togg illa wusaaha lu dullum attan fa awla ji mu tabbal fi haa ci ma mataahu ay bagaasam bu doon rajo daal def na ci bëtëreem wa ataala moo yàggal bi ci moom istimtaahu bànneexoom su ma aadaha topp mu delloosi ko ilay ci man waxat af dafa fekk gëndale na ko kii di mën naa tooñ wa basala anha mu daal di ciy joxe xiimata njëg boo xam ne la ardaha d'accord ma ci ne damay rembourser nii de lii moo ma fi indi moo ñu fi indi fa qaala daal di wax alxadisu xale bu góor ba ne ama sayxu paa bi moom fa astaxu moo gën a dëggu minal xata piccum përintaan nga xam ne moom ni muy naawi ak tur bi sax dañoo nuroo waa amal if daaw gëndaloo gi fa farata am na de waaye an xatan ci njuumte la waxad raxantihoo tayle naa ko nag an arsima ci ndàmpaayu la nga xam ne aw hëntihoo yàq naa ko moom loo kan lii sama benn jàmbu góor mutanasiba tarafay ne boo xam ne dafa tolloo ñaari cet jàmbu am ay cet mun jàmboo xam ne mun tasiban mi nga askanu ilal xëy ni ci tëgg ya foofu de la dëkk ci kër tëgg ya la dëkk
naqiyan ko set la mina dara ni ci tilim jàmbu set a ngi nii wasay ni amul benn ay taas jàmbu set a ngi nii yu xaari na day lënkoog day ànd ak maxaloo palaasam tusur sawaadal ay ni ñoolaayu bët yo sii day siiwal al isaana njekk ak teranga wa yoon si muy sos al istisaana taar wa yox si muy dundal al insaana nagu bët way taxaamaa muy sori alisaana làmmiñ in suwida buñ ko ñuulalee jaada mu tabe buñ ko ñuulaloo ne ko rëdd dégg mu jaada mu tabe aw wasama wala ñu rëdduloo ko ay bu bindee a jaada mu rafetal mbind ma wa iza zuwida buñ ko joxe yóbbal wahabu mu mayewaat a zaada yóbbal ba wa martas tuzida saa buñ ko sàkkoo ci moom mu dolli zaada mu dolli buñ sàkko ci moom mu dolli laay saxaru moom du sax bi max nañ ci benn wàcci waay day toxu rek wa xalamaa yankahu néew na bu marié jabar illa masna lu dafa takkandaw ñaari jabar yes koo day tabe bi ma joodihi ca la mu am wa yes moo da ko jaral mu jóg inda joodihi jamonoy joxeem wa in xaadu muy amatu maa xarinati ànd ak soxnaam wa in lam takkun doonte soxnaam nekkul min tiinatihi bokk ci saanam wis tam taxu dañuy bànneexu bi zinati ci taaram moom jàmbu góor boobee wa in lam yut maa doonte xeme muñ fii liinatihi ci nooyaayam kon dafa dëgër moom jàmbi fa qaala lahum alxaadi procureur bi ne leen imma benn moomu na am antu bi naa ngeen leeral li ngeen di wax wa illaa bu ngeen ko mënul fi bii naa ci biti ngeen dem li ngeen di wax dara laa ci xamul dara rek foofu ta dar daal di gaawante alxulaamu xale ba ñu dàq ko xaal mu ne aari ne dama abaloon Ibrahima benn puso kon loola puso la woon li arfoo ngir naa daax at maaran ay sagar yoo xam ni afaha rappal na ko ay bila rapp jamono wa sawadaha mu ayibal ko fan xaramat puso ba xët fi yeddi ci sama loxo ala xatan ci njuumte min nii ci man lama jësabtu ba ma ñoddee miqwadaha omatukaay bi falam yara xalaatul a sayxu paa bi an yu saame xani mu baal ma bi arsia ci ndàmpaayu puso bi isra ba mu gisee te aw daha ak ndëngam mooy yàqu puso bu dëng moom yàqu na bal li fi nekk xaala dani haati indil ibratun puso boo xam ne tu maasilu day tolloog moom aw xiimatan wala njëg baada antu jawidaha ginnaaw ba nga ko réparé puso bu réparé garanti wul fa nga boole ci njëg d'abord wa ataax mu daal di gàllankoor mii li sama doju tusngal bi ma doon tusngal samay bët kon lenn la ndeke doju tusngal la rëx nañ ci tayle la di fa moom wanaahi xanaa war na la doy yow procureur bi haa ci doju tusngal boo xam ne te zawadaha moom da koo yóbbuloo subatan ngir toroxte mun ko sabbaale fal ay na sama bët bi marxaami ngi xasan li rëx nii ngir tayle gi mu tayle doju tusngal ba way di sama loxo taxsur dana néew doole gàtt an tafuka ci mu mën a retiré mir wa daha doju tusngalam boobu fasbur na nga testé bi sa sar ci leeral gi xawra maskanati sama xóotukaayu toroxte war si na nga yërëm li man koo xam ne lam yàkku nekkul woon te awa daha di baaxoo ñàkk gi fa axbal daal di jàkkaarloog alxaadi procureur ba ala saxi paaba waxaal ma ne ko doolil bi xayri tam wiixin ay naxaate amu fi de nay leer fa qaala mu ne ko aqsum maa ngi lay géñal bil mas'aril haram ca mas'arul haram ma nekk diggante Musdalifa ak Minan wa man ak ña nga xam ni dama tappe na leen xayfu Minan jàkkey Minan jañuy tàggatoo bu aj bi jeexee mi ne naa si gën ci ñi doon aji màkk ci lay giñ ne law saafa ne bu déggoo woon ak man al ayaamu bés yi lam yare ni kon xale bi duma gis murtahinan may bloqué mii la xoo doju tusi ngalam alisi bi nga xam ne raxana tayle na ma ko wala tas saditu kon duma jël risque ab taxi di sàkku badalan remplacement min ibrati ci puso boo xam ne xaalaxaa da ko yàq wala samanatu caaga du njëgu puso lakin na waaye xawsal xuto bi xale gravité yi mbambu yi tar suk ni ñoomay jëm bi musmi yaatin ci fett yi boomaate min huna wa huna fu ne wa xubra xaali sama biir mbir boo ko lu ñu to ka xubri xaalati ko biir mbiram la doron ci lor bu san dund mu naqari wa xorbatan tumu ranki war danan ak yooyaay xool ñu ni yooyee xad adila dafa maandu addëhru jamono bay na suñu diggante faralu ci kenn fa ana man nazirahu moromam la fi saxaay ci texee di ñàkk sens waxu moom it ana ko man le lahu moom it nekkul ni yastiu dafa mun fakka mir wadihi retiré doju tusngalam de
mënu ko retiré de lama xadaa ba mu mujjee murtahanan di lu ñu bloqué fi yeddi sama jaar loxo manit wala majaali sama géew nekkul ni sama géew fii da cee nekk ittisaaun espace leel afi pour jéggale espace bu ma mën a jéggalee amu fii xii na janaa ba ma tooñee lu tax li diiq zaati yadi ngir sama xatuk sama am bariwul fa haasihi li qissati mooy sama njàngat wa qissata mooy njàngatam mooy li ñu jotale fansur ilayna xool ñu bëtu yërmande bu bay na nanga att suñu diggante wala nanta nga may ñu xaalis falama waxa ba mu comprendre alxaadi procureur bi xasasuma seen njàngat wata bayyana mu leerlu xasaasatuma seenu ñàkk wata xasasuma ak seenu jagleelu xam-xam parce que li ñu wax nii xam-xam la de après ça la génnee luxuma pour jox leen dinaaran benn dollar ki nay na benn dinaar la leen jox de min taxti musallahu jële ko ca ron jullekaayam ba wa qaala lahuma mun leen iqtaa daggaleet bi ci dollar bi alqisaama xuloo bi wax silahu te ngeen séddoo ko yéen ñaar ko bokk de fa talaqahu daal koy fëkk a sayxu paaba doona xadis bàyyi xale ba wastaxlasahu mu xaakimoo ko ala wajhil jiddi ci anamu dëgg lala abasu kaful de fawul de nee na moo ko moom wa qaala mu wax lil xadis xale ba ne ko nisfoo genn wàllu dollar bi lii maa ko moom bi sax mi mabarati ci sama cëru teranga xaadi moo ñu defal teranga may ñu ab dollar maa moom genn wàll gi wa sax mu ko sa cër lii jël naa ko an arsi ibrati ci ndàmpaayu sama puso ba nga yàqoon wala amilu ma nekk ma koy jëng anel xaq ba ñu jaar ci dëgg foxum jógal waxus nga jël al mili sa dooju tusngal nga dem ñibbi fa ara daal di gaar alxada sa xale ba dikkal ko ci saasa ikti abun ay njaqre li ma xadasa ngir li am nii wak fëhër daal di rankaloo saxabun ay xiini naqar ala sama i ci asamaanam waxin la loo xam ne wajame wedam na loxo ngir loolu alxaadi procureur bi jaaxle na parce que amul lu mu wax paa bi moom ci dëggam la ne wa hëyya jël mu daal di yëngal loolu asufoo njaqareem ala dinaaril maadi ca dollar be nga xam ne mu béywee na mbuus ila annahu teewul nag moom jabara bandaas na comme xale bi xol bi dafa damm par exemple bandaas na baalal fata xolu xale bi mu bal baalu ak ñàkk sagom xale baa ngay daanu ay gàngri bi dore xemaatin ci ay dërëm yoo xam ne radaxa bi xaaluhoo sampal na ko ci cati baaram daal ko koy jox xam naa bariwul ndeysaan wa qaala lahuma mu ne leen ittani ma moytu leen yéen ñaar ñi al muamalaati jëflante yéen mënu leen a def de wadra ngeen jeñ al muqasamata ay xuloo seen diggante wala taxduraani bu leen ma teewalati fil muhaakamaati ci yi ñuy attente ci ñuy attente ci attente yi ñaar ñu te attente yi bu leen ma fa teewalati pour ma atte leen fu ma indi parce que man awma kiisul xaramaati ay kees gu may fay ay bor fa na daañu daal buur jóg dem men indi jóge ci procureur faraxa ni ñu damay kontaan bi ref di ci xont gam leen xont ñoom doylu nañ mu saxa ni ñu damay biral ñëpp dégg bi xam di ci sant gam sant ñu di ko sant di ko gërëm rek wal xaadi procureur bi maa yàq moo fayul dajuruxoo naqaram ma ngay tàkk musbada dip mu seebee xajuruxoo dojam bu ndaw ba mooy dërëm ya mu joxe tey la ko ma sa joxe kii dafa nay wala yon sulu deñul kama doxoo njaqreem musara sax dépp mu toqee jël ma doxoo dojam bu mag mooy dollar bi maye musu koo maye lu toll noonu xata isa afaaxa bam demee ba ximuli ko nag kii dafa xamoon sax li may dafa xam min xasiyatihi ci ngëlam te fam nga axbar la jàkkarloog ala xasiyatihi bëkk néegam ye wa qaala mu ne leen xad usri ba nandal nañ xissi sama yëg sentir naa ni wa naba ani encore solo na ma xaddu si sama njort ne annahuma ñaar ñi fi ñëwoon saahiba daha in ay boroomi toppale lañ ay boroomi njommalaate laa mu daaiya xisaam la woon nekku ñaar ñi damay kalamante ngir xuloo mais jilaas bi tax mu def laa xasma diain nekku ñaar ñu kalamante ngir xuloo indiwu leen fii fekke fa sabilu ana ban yoon lañ mën a jaar ila sabrihima pour tester leen wastin baati sërrihima ak balulu seen secret ba xam ne mu demee ñu balulu ko saytu ko ba xam ne mu demee fa qaala lahu daal ga wax nihriiru zamratihi nga xam ne mooy seefu gurubam ba wa sararatu jamratihi te mooy farñeentu xalam moom lay diisool
ne ko innahu li wóor te wóor lan yatima du mat istixraaju xab ihima génn seen ndëxanteef la ñu nëbbu illa bihima kudul ci ñoom ñaar loola waaye mante wax day wax li ko neex ñoom ñaar kese léegi nag fa xafaahuma mu xeñtu loo leen aw nan benn encens secret alkaati yurjiuhuma boo xam ne da leen di delloo si ilii ci moom enquêteur day muus moo xam ay yan feem lay def ba indi na leen de fala ma masala ba ñu taxawee ñoom ñaar paa bi ak xale bi bay na yeddi ci kanamu procureur xaala lahuma mun leen usduxaan yi dëggalal leen ma sinna bakri kuma seen ati gileem wala kuma am ngeen al amaanu sécurité min tabiati makri kuma ci topp seeni pexe baal naa leen topp ma leen dara mais wax leen ma li xew dëggantaan bi benn waay la woon ba doon jaay gileem guddi bëgg a tukki benn waay soxla na gileem mais boobu amuñu làmp bu ñu niiti sel bi pour natt ko parce que arab day nett sellu gileem xam ñaata at la am ñaata weer la am mën na xam sax ñaata fan la am loo ko mooy day jënd gileem bu màggat te guddi la woon amuñu làmp bëccëg rek lañ ko mënoon a xool te waa ji yàkkamti na mi ngi dem kii soxla na gileem mu ne ko saawaay mu ne ko mu ne ko dëggalal ma sa atu gileem rek ma jëndi mu ne ko gileem nga am na nangami at ak nangami weer ak nangami semaine ak nangami fan mu fay ko xaalisam waa ji dem waa ji toog ba yoor ci suba mu dem ci géttu gileem ga am na nattukaay yu ñu daan natt sellu gileem mu natt sell bi exact li ko waa ji wax noonu la demee mu ne moom day sadaxani sanna bakrihi dëggalal na ma atu gileemam ñu def ko léebu nag ku bëgg wax nit wax ma dëgg gi rek li xew loolu la koy wax mu nekk léebu ayo léegi ba mu leen bala xaadi bi waxee lii xale xam nga moom wóorul xale wóoloogul fa jama mu rikkile moom xale bi alxadisu xale ba deltu ginnaaw wasaxaal mu génn ci ba set nee na moom bokkul waax dama daal di avancé ak sayxu paa bi waxaala mu ne ko ana saroji wa hadha waladi wa siblu fil maxbari mithlu al asadi ya procureur est-ce que waajooju nekkoon saroj dégg nga ay histoire am mu ne ko wéy mu ne ko ana ana saroji wa hasa kii ma àndal nii wala di sama doom la waaye naka wa siblu xëlóog mooy gaynde bu ndaw fil maxbari buñ ko dee testé mislul asadi comme gaynde bu ngand la wa ma taaddat yaduhu wala yadi fii ibratin yawman wala fii mirwadi neexul ba neexul nag waaye wa ma taaddat masul jalgati yaduhu loxoom wala yadi du caaganu sama loxo fii ibratin ci ab puso yawman benn yoon benn bés wala fii mirwadin du caaganu doju tusngal wa innama dëhru xamal ne jamono kay al musi mi nga xam day dégg nga day def lu ñaaw ara muy xuloog jamono ci majaas moo tax kenn du ko bennal bàkkaar xam ne dëgg-dëgg yàllaay tegi mais du jamono mu waxi ci majaas jamono mi defaatu lu ñaaw al mu'tadi bi nga xam day jalgati mën a tooñ ba dee maala moo jeng bi na suñ kaw dee ko ne xataa xadaw naa ba ñu mujj ndeysaan nettali di sakku ku la na di raaxati képp ku tabe tenq pour mu jàppale ñu hasbil mawridi ku neex rootukaay wa kul jaadil kafi ak ku rankaloo tenq bi du tàlli max loolu yëdd ku ñu jéng loxo bi ca doq ga pour bañ a maye comme yow xaadi bi lay gaarwaal dafa nay bi kulli fànneen façon bu ne rek dinañ ko wute wa bi kulli maqsadin bépp jublukaay léeg-léeg bil jiddi dëggantaan lañuy defe suñuy affaire di dëggantaan in ajda bu fekkee dëgg jariñ na wa illa buñ wóoren fii dëgg du fi jariñ bi dadi toppale li naj li ba ngir ñu ñoddi arasa seeb tooy ila xasi ci cër asadi bu mar waxin la ñun de war nañ fi di ñu ngi jeexal alo omar suñu dund bi ay suñ ci dund ankadin bu naqari fi mu ne nii teewul nag luñ mënti def wal mawtu dee xam nañ ni min baadu ginnaaw lii lépp lana mi ñuy xaar bil marsali ca fuglukaay ba xelam yi faaji bu ñu bettul alyawma tey faajaa mu bett ñu fii xadin ëllëg fa qaala lahul xaadi lillahi darruka yéem naa yàlla yow sa soow mi ni muy sottee doy na waar xam-xam bi lay wax de daru xar mu ñuy rattal muy sotteeg doole kële bi fees léegi sa xam-xam bi bari na fa ma azaba aka neex nafasaati fii ka li nga yàbb ci sa gémmiñ gi neex na waaxan lakk aka ma laa naw yow naw naa la walaw laa xidaaun fii ka bu dul woon di trian gi ne ci yow rek kon doon naa la naw waaye nag wa indi naka man
la minal munzirina lak de la minal munzirina lak maa ngi bokk ci lay avertise wa alayka war na la minal xadirina nga bokk ci ñu moytandiku bu baax falaatu maakir bul faxeelati baxdaha ginnaaw su tey alxaakimina attekat yi de wóorul de wattaqi na nga moytu sadwatal mutaxakkimina jàmbug ñiy combine man ngeen da ba ca biir mu war la fa maa kullu musaytirin te nekkul ne bépp waay bu jekkut yoxilu muy bàyyi de am ñoo xam ne buñu màttee duñ bàyyi de wala kullu awaani nekkul ne bépp jamono yusmau dañuy déglu alxiila waxi caaxaan de yusmau alxiilu fa aahadu daal ko leranteeg moom a sayxu paa bi ala tibai masorati ci topp diisoom ya lam ko dégal wa bil irtidaai maa ngi ko gis muy lox-loxlu antal bi si sorati yi ci soppi melokaan bi mel ni ko tiit bu fasal mu wéy dem an jihati yi jóge ca côté xaar yi ñoom ñu dem waaye xaadi nee na xaaris man ma mën a seetlu wal xadr gis naa ne wor gi triande gi yal moo ma ngay melxiti min jëb hadi ci jëw paa bi kii du mës a bàyyi trian ba ma ko xamee yàgg na xaala xaaris xamam nee na falam armu suma gis ajaba lu gën a yéeme min haa lii fii tasaarif al asfaar ci changement tukki yi tey nga dew réew bee beneen réew musuma gis lu yéeme nii wala xaratu musuma jàng mislaha lu mel nii fii tasaanif al asfaari ci taalifi téere yi